sama jabar ji sama nawle la te dama war a am ay doom. Pape Ndongo man sama téléphone man boo bëggee dégg-dégg sama code benn nit moo koy yor bu ma jege benn nit bu ma jege moo yor sama code téléphone yor sama numéro compte wala yor sama leneen ak leneen ak leneen mooy ki ma nekkal moom laay am fitu jox ko parce que xamul tax parce que da nga may won loo xam ne man day ma won loo xam tey amaana tey sant ni mën nañoo sekk tey yooyu noonu. waa Aliou xam nga boo jàppee kocc nga jàpp kocc mais doo mën a jàpp barma. kocc nga jàpp doo jàpp barma. waaw barma moo ci kan. barma mooy ñi 1000 vidéos yi ñi ko envoyé. mooy complice yi. ñooy barma. te téléphone la nag. waaw léegi ñi envoyé 1000 vidéos yi ñooy barma ñi envoyé 4000 vidéos yi ñooy barma léegi boo jàppee kocc barma ñëwul est-ce que dina complet. voilà moo wax la dara Kocc Barma est-ce que xam nga boo ko doon jàpp nii pour arrêter affaire bi Kocc Barma si suñ biir jikko yi lay dox nii la doon dox. Aliou mën na yow ay waale mën nañoo nekk ci télé bi tey seen taraanga rek ñu jékki-jékki seeneen gis ñu wala dara ne la dama bëggoon nga ñëw di def foofu émission le fait que bàyyi nga fa fi nit ñi dañ naan da ngaa soxor. dañ ma naan pourtant de munoon na faa wax sa tur yóbbaale la rek dama naan bàyyi leen koog man dinaa ko xeex si laay jël sa dara man tamit di ko jéem a génnee say ayib. Aliou léeg-léeg tamit gëm yàlla nga nekk ak nit di bëgganteeg moom mu xëy bàyyi la nga ne du ci dal te yàlla jeexal ko léegi ñooñu ñooy barma du dëgg. léeg-léeg nga nekk ci liggéeykaay ñu dàq la nga di diwoo ma dàq fekk yow yaa nelaw bañ dàq la nga jël diw moomu tamit yóbbu di wane ayibam léegi dama ni jikko boobu di dox ci suñu biir moo tax Kocc réussir affaire bi mu doon def. ok. vidéo yi li jëndiwu ko de dañ ko envoyé am na wala amul. du dëgg léegi ma waxaat la benn affaire victime Kocc Barma est-ce que xam nga ñan la. ñu bëri di wax dañuy fen duñu victime. oui dañuy profité ci problème mu Kocc Barma bi pour am buzz. waaye non du ma tudd ay tur am na ñoo xam ne seen slip mi ngi fi di jëmbeelu seen Ana Njaay yaa ngi ci mbedd mi noo doone victime. Kocc dafa gis ñëpp di sóobu mu ne ma ñam ci jël wàllam fekkee cër la bu ma sonal Aliou waxa rek. non waaw du raison da ngay déglu rek ma wax la dara quoi ñuy victimiser wu pour ñu mën leen a segg ak victime Kocc yi xam nga ñan ñooy victime Kocc déglu ma de yaa ngi may dégg mooy nga am jëkkër ànd ak sa par ñu am sa vidéo Kocc am sa vidéo yaa ci nangoo fay parce que yaa am jëkkër doo bëgg ñu publier ak yow sa nga jël góor gi dem tëdd ak jabaru xaritam bëggul xarit bi am ko ñooñu ñooy békkinu Kocc yi keneen ku dul moom day fen day fen waaye dama ni am na ñoo xam ni sawaay boo leen woowee téléphone boo yoree xaalis ñu ñëw yow tam noo doone békkin waxal ndax ordinateur bi tamit dañ faa ubbi nga gis fa seeni vidéo ñoom ba pare xoola ñu naan békkinu Kocc lañ bi leen Kocc woowee amuñu woon numéro lu tax bu yóbbuwuñu woon numéro bi. am nañ numéro peut-être am nañ itam. waaw doo ma déglu. ñaata at dañoo yóbbu numéro. ñu bàyyi ko rek ci lu ko neex. waaw. dañuy fen. kon Kocc benn victime victime Kocc Barma billaahi du ñëw foofu di wax. bu ñëwee njaañ tàkk tiga dëgg xam laa la wax sénégalais xoola ma wax la benn affaire li koy tax mu génnee xaalis wax naa la ko Aliou tey nit ki nga am sa xarit jël jabaram yóbbu ñu jàpp la est-ce que di nga nangu mu feeñ sa xarit. waaw victime yi am ñoom di nangu comme li nga wax. doo nangu seen xoola Aliou science laa la wax science dañ waxee ci science
jikko sénégalais léegi da ngay natt jikko sénégalais rek nga identifier Kocc Barma sénégalais lan moo ko mën a tiital ba mu yëkkati xaalis fay la. yenn yi chantage la yenn yi vengeance la comme ni nga ko waxee maanaam ma fayu di boor yi dem na fee bàyyi ma fi ma fayu. waaw seen jikko la loolu jikko sénégalais la. moom itam vengeance moo waa xaara Kocc Barma même mu dem lii seen jikko la dañ koy continuer ba tey parce que ñi yoroon vidéo yi ña nga ak vidéo yi ba tey du dëkk ñi mujjee envoyé 400 yi Aliou man dañ ma daan yónnee ay vidéo waaw comme nit nekk Europe financé ci jigéen 4 millions am na ko xam ne dafa mujj di ma saaga 4 millions la ko jigéen bi lekkal ba pare xëy bloqué ko ne ko du sëy ak moom mu yónnee ma ay problème mu jigéen bi ma effacé ko ne ko du ma def yi daf ma doon saaga barki Seexuna Ahmadal Tijaani li jaar si sama loxo ci vidéo du jeex am na benn problème man nettali la ko léegi déglu ma bu baax problème boobu ñuy wax ni dafa am maire boo xam ne dafa demoon ba dee xam nga nu mu demee maire bi day dimbalewaate boo amul dara amoo marchandise amoo ku la jàppale boo demee ci maire bi day dindi alalam lebal la ba nga dem jaay ba am pay ko loolu la daan def léegi kooku ñëw ni maire bi damaa bëgg nga dimbale ma maire bi yabal ko ci doomam bu góor ne ko boo demee na bind sa tur te nga wax ko li nga soxla mu jox la ko ci xaalis yaa ngi may déglu de Adama moo kaawoon kaa boobu léegi bi mu demee doom ju góor gi dégg naa nag di jéem a doxaan jeeg bi du noonu jeeg ba bañ ndekete jeeg bi doomam bu jigéen ku góor kooku di jéem a doxaan jeeg bi mooy génn ak moom kooku dem wax ko doomam bu jigéen attaqué ku góor gi ne ko sama yaay ñëw si yow nga koy bëgg a tëddee nangam mu indi jafe-jafe maire bii dimbale waate defar vidéo doon ko envoyé jëkkëram xaw ma far juum envoyé ko ci groupe WhatsApp bi nga xam ni ñëpp a ko bokk ñamu xulool ñoddi vidéo ba man nii bokkoon naa ci ñu njëkk a jox vidéo ma ne ko duma def yi xaw ma nu mu def ba Adama jot ci bu ñu ñëwatee émission dañuy yaatal vidéo yi fi jaar te jaar sama loxo balaa muy jaar seen loxo man ma effacé ko daawoo gis ma ne ko yéen li ngeen di kaan yi si man la jaar ma ne ko duma ko def ñoom dañ daan kaa rek mais duñu xam problème bii ma la wax mus nañ la ko wax yu bëri da daan jaar fii mais du ma liggéey lool bëri na ci yoo xam ne nii tamit dama siy dox tànku jàmm mu mujjee nekk ci jàmm ak salaam li ma dox ci yooyu ci tànku jàmm billahi lazi la ilaha huwa du jeex am na yoo xam ne bu ñu ko jotoon ñoom musiba dal leen dama siy dox di ci dox Aliou ba mu sedd guy parce que man góom dama koy faj ba mu wér ma ñaan ci raay doo ko dem du ma régler problème ci nii rek bàyyi dama ciy topp di ci topp wala am na ci yoo xam ne sama xaalis dama ko si daan ñàkk sama alal man dama ko si daan ñàkk pour jàmm am léegi dama lay wax benn affaire léegi problème yaa ngi noonu léegi dama lay wax léegi Kocc Barma bi feeñ ak Kocc Barma bi nëbbatu léegi ban nga war a jàpp est-ce que xam nga Kocc Barma bi Kocc nel jox nañu cër tuuti doon na nëbbatu xam nga di ñu wër-wërloo am na wala amul léegi nag ma indil la kenn Adama lan moo ko wuutalee Kocc léegi toogal ma ñëw am na benn waykat am na benn fecckat foo ko gis taati neenam ngay gis ku ko publier ku ko publier nee ma Adama waaw Adama kan moo publier kooku bërki démb gis ngeen ko mu am ku mu ne sa kaa ngi nii à tout moment sa awraa ngi nii boo maytuwul dinaa ko publier moo ko wax di menacer bébé Eva ngeen di dégg am na wala amul maire boobu ku ko publier waaye Aliou xoola judduwoo démb fekkee nga ko ku ko publier du Adama léegi Kocc Jaxran ak Kocc Ruq mais yéen Kocc Ruq mii mais Kocc Fàng moom loo leen ci wax
yéen ñi fi toogoon ngir politique ngir yàlla abal leen ñu surtout nag yéen ñi bokk APR sarax leen ñu rek ngir yàlla ak yonent bi xam naa ne moom ñàkk ngeen rusukaay ñàkk jom boo xamante ni yéen fii du ngeen fi déggee lu leen neex te chaque jour bu ngeen xëyee fi ngeen di ñëw du ngeen fi mës a dégg lu leen neex ba àddina di tukki te heure bu ngeen xëyee ñëw jot seen toroxal dégg lu leen naqari ci seen leader yi ngeen dem ci seen live di yuuxu di jooy bu subaa ngeen même heure bi ngeen ñëwaat xaa nit kay da ngay dem foo xamante ni bëggee nañ la fa wala di nga fa déggee lu neex yor leen ay nopp garmi mais fu ñu leen di toroxalee rek ngeen di dem chaque jour léegi loolu donc conseil la bu ma leen doon jox te ngeen seen coalition yu waaye rus naa leen kii sama ginnaaw dégg naa mooy Kocc Barma benn message rek lay lancé bul fa rey waay bul fa rey waay ñu dañoo ñàkk jom nag quoi heure bu ngeen xëyee jot fii seen toroxal ab bu subaa ngeen ñëwaat def seen faux compte ñëw toog fii te ñu seen ponkal yi ci bari faux compte lañ def abonné fii seen compte yëpp dañoo abonné fii ci man abonné moo ci kenn ci yéen am leen futti juma li may wax mooy Sénégal ngir yàlla ak nee na ñoo tey non loolu kay man mënuma ci dara comme que ñun ngeen di topp kay ñun kay mënum ci dara wax dëgg yàlla ñoo man de du ma leen bolokeeti yéen saaga ndey daal laay bañ waaye bu leen neexee toog leen fi ngir yàlla ak yonent bi surtout yéen jigéen ñi ak góor ñi déglu ngir lillahi wa rasulihi surtout yéen jigéen ñi ak góor ñi nit ki bëggante nga yéen ñaar bëggante ngeen te yàlla rek tax xartu yaay Malaysia ngeen di sëy wala ngeen di génn am na foo xam ne bu ngeen fa eggee xam ngeen ne yàlla mu ngi leen di gis yéen xam ngeen ko bu baax yéen ñaar ngeen def dung kenn ku nekk di woon moom leneen li nekk ci moom. ki may dégg non xaaral rek. bu ñu yàqal may ma rek. bu ñu yàqal. xalaatewuma may ma rek. yàqalaate mi nag. foofu dara xaju fa yéen ñaar kese la kenn ci yéen bu filmé moromam téye ko ngir yàlla ak yonent bi bis du ñàkk ay nit nekk ci jafe-jafe nekk ci coow wala ñoom ñaar ñu réeroo wala sëy bi tas mais amal ngor esprit bu ma déconcentré waaye mu naan ma ndax sama vidéo nekkul ci ordinateur. moom bu leen déggee bosu mbay nga xam ne bu leen ko wér. nga ngeen fàttaliku fi ngeen jaar. nga bañ a jël ay vidéo di ko jox ay Adamo wala di ko jox ay keneen ak keneen. ñu jàpp ay bongal lañ de. abaa la yàqalaa nañu rek. carrément. kii mu ne 9000 vidéo xaw ma léegi. man moom leer na ma ne Saalum. waa ji bi ñu diggee ne jàpp nañ ko am na kilifa yoo xamante ni julli na ñaari rakk sant yàlla parce que tiitoon nañ mais ngir yàlla ak yonent bi koo xam ne àgg nga ak nit fe suturaal ko muy góor muy jigéen ñaari nit ñi yoo xamante ni dañuy génn à distance. mooy Saalum bul ma yàqal waaye bàyyi li may wax. seytaan rek mais yoram newu ci loolu dafa seytaane rek te doon doomi xaraam rek mais moom yoram nekku ci loolu na bàyyi gars ñu nekk ci seen jàmm. waaw liberté d'expression la liberté de va et venir. waaw mais après c'est aussi fait bi ngay comprendre sama message. ay yow dimbali ma sa message yàlla tax waxoon message dara ay waxoo fi tus nga fi waxut. yàqalaatoo ma bàyyi léegi ma wax. ay problème bi oto sob du dugg lu yoonam nekkul nekkul ci ñaar ñu ne dugg bëggante nekk ci lu leen saf. loolu yoonu kenn nekk ci. mais vidéo yooyu Saalum yàllaa ko gën a ma ne yàllaa ko gën a baax yàlla mi gis am ñu ko koy jox Père Kabirou maa ngi lay ziar bu baax a baax. Père Kabirou ziar nañ la. ma ne vidéo yooyu jotu ko gratuite am na ñu ko koy jox yéen ñaar kese yéen a ko am ba pare xale yu jigéen surtout yéen xale yu jigéen yi seen téléphone yi day daanu rek ngeen dem jël ko bàyyi leen yi ngeen di def ci seen téléphone yi nga jël ko jox ko kenn mu koy réparé lépp lay transfert. waaw bu ñu yàqal
waaw bu ñu yàq ngir yàlla yonent bi waaw bàyyi ñu waaw yàlla moo ñu gën a baaxle caméra foofu te moo ñu gën a discret mi ngi gis li muy gis di ko nëbb ca biir kémba ñun ñoo maanduwul nañu nopp ci yëfu jàmbur yow dara paayanu jàmbur ñu jàmbur loo ci li jëndi yor na looy génne di wane ñu ko wane da nga fee mos a gis boo xam daa am ay béjjën wala boo xam day reetaan wala daa am ay bëñ amul wala ñu fontoo Sénégal dañoo soof bëgg waxum dara sama jàmbaar ji nañ déglu Cheikh Anne. dama leen di wax ne leen dafa am ñu doon xeex ak président Ousmane Sonko ñoo xam ne dañoo taxawoon ne ko doo nekk candidat ñooñu Ousmane Sonko amut ak ñoom benn relation ñoom ñoo yor wàllu yoon di ay saay-saay yoo xam ne dañoo nekkaat si écarté Ousmane Sonko ba bu 2029 ñëwee Ousmane Sonko maanaam xam ngeen Diomaye bu ñu demee 2029 incha allah Sonko daf ne Diomaye mooy am deuxième mandat mooy suñu candidat mais Diomaye si boppam danaan Sonko mooy sama candidat déglu leen bu baax li ma leen di wax ñooñu dañoo nekk si féewaloo ñu ñun mooy fexe ba écarté Ousmane Sonko même bu Diomaye bu ñu demoon 2029 Diomaye taxaw lànk ne Ousmane Sonko kaay taxawal yaay dem dañ naan Sonko mënut a nekk candidat parce que écarté nañ ko léegi sénégalais yi ñun dañoo taamu di wax ne diw moo écarté diw su boobaa benn baat mooy ñëw Diomaye dafa écarté Ousmane Sonko ba mënut a nekk candidat déglu leen bu baax li may wax. ñu ngi lay dégg ñooñu nag instant bi ñoo nekk si yoon ñooñu amuñu benn relation ak Diomaye ak Sonko ñoom dañoo am si benn xeex bu ñu nekk Macky Sall doon na leen jox alalu Sénégal ay kër ay terrain te xam ngeen ne lu si bari si ñoom nangu nañ seen suuf actuellement nii muy seen i kër muy seen i kii léegi ñooñu dañoo jàkkaarloog ak Sonko di xeex ak moom ñooñu ba léegi ñoom ñoo nekk foofu noonu nga xam ne mosuñu am benn relation ak Ousmane Sonko lañ ko doon teg ba muy dem tribunal ñu koy atte lañ ko doon teg di barricade këram ñooñu daan bind at lañ daan teg Ousmane Sonko ñu ngi fi ñoom ñu ngi fi ba léegi nag ñooñu la leen Sonko génn wax leen ne la fi woon mu ngi fi. est-ce que yéen a ngi dégg wax ji bu baax a baax a baax est-ce que dégg ngeen wax ji bu baax a baax a baax nee na buñ demee ba 2029 Sonko day bëgg Diomaye am deuxième mandat Diomaye ne Ousmane mooy candidat am léegi ñi nga xam ne ñoo bañoon Ousmane nekk candidat en 2023 2024 ñooñu ba léegi amuñu benn relation ak Ousmane te Diomaye amul benn relation ak ñoom ñooñu nag ñoo bëgg a féewale diggante bi ay waay ndaw sam gis nga gone ak sénégalais dafa ñeme tappale maanaam day bëgg un truc et son contraire waaye ñooñu bi ñu fi nekkee ñun ñi fi nekk ñi ñëpp nañ waxtaan rek te yàlla tax ñun ñi fi nekk ñëpp ñooñu kan moo leen doon instrumentaliser bind leen bind leen bind leen justice bi fi nekkoon kan moo nekkoon chef justice bi fi nekkoon di instrumentaliser bëgg a génnee Ousmane ci ay élection jàpp Diomaye tëj jàpp Ousmane Sonko tëj kan moo nekkoon seen poulain kan moo nekkoon le président de la République à l'époque kan la xam nga Macky Sall d'accord nañ Cheikh Anne mii taxaw lu muy wax danaan Macky ngi pare lii ak lii ak lii ak lii kenn daawul tudd justice buñ leen di tudd daal ci yedd lañ leen di tudde maam Abdou andil leen maam Abdou tegal leen seen place yi ngeen yor bu leen topp Macky Sall bu leen topp nangam bu leen topp na léegi nag Macky dem na kan mooy président ñi fi nekk kan mooy seen chef justice dafa gën a fort président de la république damay laaj justice dafa gën a fort président de la république bu fekkee ne soit ñu ne ma Pastef dañoo am ay institution yoruñu big bu ñu signé wala ñu am big bu ñu signé te yoruñu institution yi ma mën a comprendre mais soo ma bëggee ne Bassirou Diomaye day bëgg Ousmane Sonko nekk candidat am Ousmane Sonko bëgg Bassirou am deuxième mandat c'est Anne yaa ngi bëgg nax sa bopp nag koy nax lan nga bëgg exactement on ne sait pas ce que tu veux Ousmane il n'est pas un opposant Ousmane t'es pas un opposant Ousmane dafa xeex ak opposant yi fi newoon xeex ak ñoom ba xëy suba ne leen man dama bëgg ngeen respecter calendrier républicain pour ngeen pousse fi élection pour dugal ma ci biir élection nanguwuma ko
parce que xam naa ne ay naxekat ngeen te du ngeen wax lu ngeen di def respecté leen calendrier républicain man am naa ku ma yaakaar am naa keneen ku may teg muy tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye kooku ñu fal ko mu ñëw toog ci nga fi nga xam ne foofu la Macky Sall toogoon doon nangam ak nangam su ne libéré na ñooñu bàyyi leen ci kaw lu leen neex c'est parce que moom ci boppam moo leen di nëbbatu te waxu leen dëgg est-ce que yéen a ngi may dégg Bassirou Diomaye Diakhar Faye s'il y a quelqu'un qui a éliminé Ousmane Sonko bu ko waa justice éliminé kenn dong la neex ci réew mi muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que il a le seul moom kese moo am prérogative fu def référendum sénégalais yi ko fal d'accord ci référendum amul xaalis bu mu ko defee mu laaj ñu xaalis ñu jox ko xaalis ñu tas ndey justice bi génnee ñi nekk justice ñi nga xam ne dañ leen war a épingler ci jëf yi ñu jëf ñu atte leen ci comme ni ñu attee Farba Ngom ak keneen ak keneen ak keneen di topp ñeneen ñi ci ay saaga ndey ñoom li ñu def moo gën a yées ku fi dee ñoom ñoo la rey et alors mënoo fi jàpp rayekat ba pare jàpp ki fi indi raye mais nañu waxante dëgg ku waxul dëgg ci ay caaxaan ngay nekk gis nga yàlla suñu borom mayewul dara ci ay caaxaan lu mu la may ci ay caaxaan du yàgg nañu waxante dëgg Bassirou Diomaye mooy président wu justice moom kese gis nga ñun Bassirou Diomaye bu ñu bàyyeeg justice ñun justice mënuñu génn ci mbedd bi di sànnanteeg ñoom ay xeer justice mënuñu leen xañ ay carte électeur justice kenn dong moo mën a taxaw wax ak ñoom ci fulla ak fayda Ousmane Sonko amul dara loo xamante ni Ousmane Sonko détenir na ko su ngeen bëggee dégg-dégg xaaral ma waxaat leen xaaral ma joxaat leen ko parce que yéen da ngeen ñeme tappale quoi ay boy yu ñeme tappale ngeen ay boy yu ñeme tappale ngeen nañ déglu fii. Ousmane Sonko daal yéen bëggu leen sax Ousmane Sonko. xaaral may leen ma tuuti ma indi leen xalaat. en tout cas Ousmane état damay riit am na ci ñaar assassinat mais réew mi kon di la xeex. fii mu ne. mën naa comprendre coordonnateur États-Unis Amérique mu ngi tudd Ibrahima Dramé patriote yu bëri xamuñu ko. non c'est dama asaan wu ci yow. jamono ji Sonko xam na yéen allié ñoo am seen agenda wu bopp ci biir coalition Diomaye président te seen stratégie mooy tàqali leen ñoom ñaar Sonko xam na yéen responsable Pastef ñooy créer ay clan ci biir parti bi di ko tas taxaw seeni groupe ci seeni localité tàmbalee nguuru ne yee yaay léegi ay homme d'état lañ di jaay équilibre bëgg neex ñëpp ràññee na leen ci biir Pastef moo tax sànq ñu ne fii mu toll ku ci mel ne Ousmane Sonko yërëm ko sax moo gën di ko yedd ndax réalité du pouvoir da koo jàngal ni ba ci ñi nga àndaloon am na ci ay workat loolu nag li koy saafara liy dog buum bi mooy mu am feu vert mën a def di dindi tas gouvernement bi ànd ak ñi gëm projet bi ñu jaayoon sénégalais yi ñoom seppi képp ku ci bokkul lu ko mooy réew mi dafay wéy di nekk ci pëcc xoow ñun dañoo am gàcce bi ñu déggee ni Macky Sall am na temps wu ne dafay defaraat partem di teg ay stratégie ci goxeeg goxaat yi alors que bu ñu sulli woon ñaaw tey fi ñu fi def yépp kon tey ñoo ngi tal leneen lu dul naan dañuy defarwaat moment bi ñuy wootee dialogue ak jubóole ñoom ak seeni chroniqueur ak médias yi leen doon til tànk ñoo ngi woote jël ay ngànnaay. donc xam nga fii et puis Sénégal nañ ko xam si les gens ne parlent plus si on ne parle plus avec nos bouches tôt ou tard les gens parleront avec les armes tôt ou tard les gens. waaw li garaaw ci mbir mi vous avez entendu Fou Malade li garaaw ci mbir mi mooy Fou Malade depuis temps wu Ablaye Wade façon contestation bu ne def nañ ko fi Fou Malade n'a jamais parlé d'armes pourquoi il a parlé d'armes lan la justice war a def ci Fou Malade pour laaj ko fan la 46 milliards d'armes yi nekk ak Fou Malade yan arme la yaakaar il en connaît beaucoup xam na ci lu bari moo tax ma ne leen actuellement nii soit ñun ñoo war a njëkk a teel a dogale Diomaye yëkkati ko teg ko ci kaw taabal ji fàtte Ousmane teg ko nële dugal ko fu sécurisé jàkkaarloog Diomaye teeru ko nag fa mu jëm parce que bu fi résistance di am on aura une résistance Macky Sall avec des armes ñu mel ni dañoo jaxasoo mel ni ay opposants la ñuy xeexal or que non ça va nous retomber nous-mêmes lu leer laa leen wax dégg ngeen baax li ma wax waa Macky yi ñooy jóg fële yaa ngi may dégg bu baax non xaaral foofu du ma ci wax ak moom léegi sax nañ yeggali. mais yéen koccu roq mii mais koccu fàng moom loo leen ci wax ba pare di woo ay xale ñuy dugg ci live bi mu leen di forcer ñuy dugg muy saaga seeni ndey seeni yaay dugg di baalu koccu boobu loo leen ci wax yéen. kon koccu bee dafa feeñ. koccu bee koccu yambar ak koccu guerrier la
kocc bi doon nëbbatu sax xaw nañoo jox cër mais kocc bi ne fàng dugal taatu nit ñi ba doyal kooku ba foo leen koy teg yéen fan ngeen koy teg barke démb moo ne à tout moment diw sa mun naa xëy rek publier say taat seenu porno bi ñaata at laa ne ko yaa ko moom Aliou demal si vidéo yu yàgg yi am na temps bu ñu daan face à face yow yaa daan toog maag Adama kan moo daan dox suñ diggante du yow boo yow yaa daan yore téléphone bi jox ma ko ñu face à face seen ku ko waxoon ne ko seen bi yaa ko moom man yaa ko moom parce que nee na bu ñaanee kocc mu dindi bu nee ko dugalal mu dugal ku moom seen bi non boo dul yoro doo ca sàmba waxal non dama ni Adama moomu ngay gis mbir la ci mbir yi bëri na fi ñu xam ni tey xoolal salaamaaleykum bi dangaa foog ni lan la woon appel la woon appel bu ko defee dafa am sëriñ su xam ne dañuy fay pour sponsoriser taatu nit ñi nii kaa nit ñi sëriñ yi liggéey ci wàll. am na ñu doon bokk sponsor di sponsoriser taatu nit ñi Aliou. maanaam ci loolu rek ñu amaale ci bëri. xoola dama ni am na ko xam ni bi ñuy tuumaal Pape Hann gel bi man maa ko woo man boo mënoon léegi ma jox la vidéo bi nga dugal nga déglu gel yow yaa ko woo. waaye bi ñuy tuumaal Pape Hann toogul fii ñu koy tuum. appel vidéo yi. ngay ñëw fii di nga naan Sambata Ndiaye Demba Diop dama ne yéen laay waxal képp ku ci ànd ak nit te yàlla tax ngeen di ànd bis bu ngeen nekkee ci jafe-jafe bul jël ay vidéo gis nga am na benn maire boo xamante ni jëkkëram borom këram la doon jël ay vidéo di ko envoyé far mu juum am keneen ku mu ko envoyé kooku vidéo yi dem ba ci Adamo maire boobu dafa mujj faatu dafa mujj a faatu. waa léegi lenn laa leen di wax mooy yéen ñëpp ànd leen te yàlla rekk tax ku ci nekk distance ngir yàlla ak yonent bi sàmmal li nekk ci sa diggante ak sa moroom li ngeen di def yéen ñaar kese la bu ngeen nekkee nag ci jafe-jafe kenn ku nekk ci yéen bu amul njaboot it am na ñoo xamante ni tey jii loolu rek la ñuy wër mais di nekk ci internet bi yàqante jël ay photo yi kii yóbbul kee jël photo kee yóbbu ko kële amul benn sens amul benn njariñ amul fu mu leen di yóbbu tey jii moo ngi nii gis ngeen nu mu demee gis ngeen nu mu demee ay kilifa yu bari seeni vidéo ñoo ngi ci mbedd mi dara waralu ko lu dul lii moo ko waral kon moytu leen àddina dafa gudd tànk te gis nga image dafa doy waar bu xasee ba yàqu ci doomu aadama léppam yàqu na te nit ki sax di nga ànd ak moom ngeen bàyyante nga am noo mel bis mën na ñëw ci bis yi mu àndaat ak yow waaye wallaahi am na nooy mel ba àddina du tukki dootu la soxlaati kon nag ni mbir yi rafet ni mbir yi tey Saalum tey bu demee ba xool sentir taal camarade parce que loolu la sentir yow mii tamit mi ngi koy taalal yow it loolu nga sentir waaye nag na rafet bu mu egg ci kocc yoonam nekku ci kocc du jinne du malaaka duggul ci benn ordinateur kenn
lim doon jot Sénégal yéen a ko doon jox rek. xalaatoo ci kenn ku dul man. maa ngi jéegul xalaatoo ci kenn daal ku dul man. maa ngi jéegul yaa wax ne affaire dañ ko libéré comme neex nga def loola neex. waaw mais loolu kay loolu c'est normal ku ci nekk kay am nga droit def lu la neex waaye nag ñi nga xam ne ñoo cay jot di def li ñuy def ñoo ñàkk jom rek di lijjanti yëfu jàmm mais gis nga buñ maandu woon comme yàlla ni mu maandoo ndax ku ci nekk am nga bu ne weng mais yàlla mu ngi lay suturaal la moo tax yàlla ñu ngi lay suturaal doo suturaal nit ñi ñoom ñoo doon ay doomi xaram rek yàlla nag la ñu doon ay imbécile waaye nag pour vous dire vrai kaf bi mën naa bari mën naa nekk. kii naan appel rose lan mooy appel rose. kii nii moo gën a doy waar ñëpp moom mii di wax nii moo gën a doy waar ñëpp yow mii. xaritu yaayam caatu yaayam nee na appel rose luy loolu. xaritu yaayam la na nekk nit la xaritu yaayam sa fur laa caatu yaayam maa ngi jégalu de xaritu yaayam. am na li muy wax kii baax na rek ñu appel rose nii luy appel rose xam nga ni kii defeyant la moom xam na nu mu demee moom xam na luy appel rose dama ci xam bul ma tudd de xaw ma ci dara laa ci xamul. man moom kuy ñëw ci mbedd mi doo ko gaaw a yow kay yaa dugal sa bopp yow mi nekk fii naan ko ci dafa sogo. defal ndànk man kenn du ma yóbbu nag xaaral une minute gis nga war ne xam na luy appel rose xam na ko. je veux te parler je suis à Dakar madame Kow waaw bisimilah envoyé PV sa numéro incha allah rabbi après. incha allah dégg nga expliqué nee na moom àddina romb na ko ndeket. romb na ko bu yàgg kay parce que instant bi moom mën naa wax ne léegi comme ni ma koy waxee rek gis ngeen Pape Ndongo gis nga àdduna yàlla xam moom. te pour te dire vrai gis nga nit da ngay maandu quoi maandu dafa baax te ñun africain plus particulièrement sénégalais. est-ce que xam nga benn affaire dañu desee maandu quoi. est-ce que xam nga benn affaire li ngay wax ci maandu nii man maa la ciy dëggalal man wallaahi mës nañ ma yónnee vidéo jàmbur. jigéen Saalum xoolal bi ma ubbee affaire rek dama ko supprimer xoolal yàlla moo yar sama bakkan billahi lazi dama ko kose lépp supprimer waat ban njëriñ dama amal lan laa koy doyee quoi. non bul ubbi xam nga Pape Ndongo léegi xam nga def xaaral defal ndànk message bu ñëw sa téléphone yow noo koy def yow donc noo koy def yow doo ko. sànq ba tey yaa ngi wax maa lay bàyyi yaa ngi wax bu ma waxee nga ne doo ma bàyyi ma wax di nga ma bàyyi ma yeggali. waa eggaleen. ma ba ma yeggali de. parce que yow fii lii boo continuer fii musiba nga fi wax ñëwal. fa la yem de barki Seydina man moom xam nga li sama problème man moom samay doom bàjjen ngeen man ngeen xaw ma ban ñàkk fayda laa la woon sama kalam gi ñàkk fayda sa doom day war a wax ne wëndeel mu ne bis bu ngeen gisee ci benn xam ne moom la ay appel vidéo yëpp lay def Gelawaar moo sonal Tahirou Sarr Gelawaar nee na moom lañ ko bàyyi ak Tahirou gars yi Tahirou la mbay wëndeel war a wax ne bis bu ngeen gisee vidéo mbay bu leen wéet moo dugal boppam moo tax bi fi waajoo ñëwee waaju mën a duul di dëkk géej waaye bi ñëwee na ko yow moom appel vidéo la ñu jàppee mbay ko yow mu leen day duul damay parce que moo bëri ay alxuraan jubu leen yàlla di suturaal da ngeen a bëgg Sénégal rek moo tax yàlla di leen suturaal mais jubu leen xam naa leen ay defeyaa ngeen dafa am na ko gis nga Sénégal dafa am ñenn ñoo xam ne xam nga dañu desee xam àddina te xam nañu àddina sax mais des fois erreur daf leen di dal dañuy toll benn moment boo xam ne xam nga dañuy bëgg di def yenn yoo xam ne xam nga ci benn extrême limite lañ ciy toll dama leen di comprendre ci benn moment mais nag pour vous dire vrai am na yenn yoo xam ne jarta denc jarta téye te gis nga téléphone lépp loo ci bàyyi na nekk loo xam lu correct lay doon parce que wóoru waaw à tout moment sa portable mën na wadd mën nga ko yóbbu ci réparateur sa noonu mën naa dugg sa portable
leneen ak leneen mën naa am. kay ma wax la de seen téléphone yi ñoom dañuy abale ay nit ñuy woote. abal ay nit ñuy def ay affaire ñuy woote wala ay nit xam seen. pour mën na transférer lépp li nekk ci sa téléphone. Pape Ndongo man sama téléphone man boo bëggee dégg-dégg sama code benn nit moo koy yor bu ma jege benn nit bu ma jege mooy yor sama code téléphone yor sama numéro compte wala yor sama leneen ak leneen mooy ki ma nekkal moom laay am fitu jox ko parce que xamul tax parce que da nga may won loo xam ne man day ma won loo xam tey amaana tey sant ni mën nañoo sekk tey yooyu noonu mais pour vous dire vrai am na yenn yoo xam kenn da ko bàyyi ci téléphone parce que nit ñi soxor nañ sa xarit bu la jege xamoo ndax kii sa xarit bu la bëgg la xamoo ndax ku la bañ la xamoo ndax koo xam ne sant nii daf lay chercher ci loo xam ne bëgg gis yow benn affaire boo xam ne après xam nga daf lay yàq ba pare wëlbatiku di ànd ak yow seetlu leen am na ñu bari ñoo xam ne dañ leen fay rey gel bi dëkkoon Tamba ñu rayoon ko ak gel bi dëkkoon côté. est-ce que xam nga benn affaire. yow nit mën a créer benn lien comme ni ñuy def nii man ak yow di partager ay affaire est-ce que xam nga ne lien du ma ci dugg mukk lu dul ku ma am ci yow confiance yaa ma koy envoyé. oui man boo bëggee dégg-dëgg man lien du ma ci dugg saa waay man dama xam machine. booy am na boo xam ne bu ma envoyé. soo nee ci tàggat yàqu nga. xanaa xamoon ne ñoom ñi def ñaawteef mais noonu la ñuy def boo bëggee dégg-dëgg xam lu ñuy def benn lien la ñuy def boo xam ne dafay am code boo xam ne boo ci duggee ba activé rek c'est fini dafa am benn affaire boo xam ne dafa nekk ci machine ma jox leen ci benn bu ndaw Anidex la tudd Anidex la tudd tey mën nañ ko créer ñu envoyé la ko bu ñu la ko envoyé tey ne la activé ok bi jox ma code bi fa nekk boo joxee code bi rek c'est fini mooy nit ki am na accès ci li nga xam ne moom moo nekk sa ci sa machine wala ci sa téléphone. léeg-léeg xoolal nga gis benn ngaaka jël benn affaire envoyé la ko naan la ay gis nga lien boobu noonu soo ci duggee di nga gis lii di nga gis xoolal photo Ousmane Sonko bi wala kii vidéo bi mu envoyé di saaga Ousmane Sonko yooyu day fekk gis nga patriote même patriote man li may wax nëbbu ma ko de day fekk mu nekk ku ma am ci yow confiance 100% xam ne yow mii yooyu doo ci dugg mais gars yi lien bi ñu lay envoyé pour ñu dugg ci sa téléphone lu yomb la ñu bari nag comprendre wuñ ko noonu surtout nag yéen xale yu jigéen yi nag ngeen baal ma nag ma sànq dal naa ci kaw Saalum wax naa ko lu ma neex surtout nag yéen moytu leen seen téléphone yii ki mu ne Pape xam nga temps sosal ci sa laay kan moo la sosal foofu wax ma ko léegi ma bloqué ko kay xoolu jëkkëram yow jàmm rek ngay am ma ne gis nga Saalum dëgg bi kenn du ko fii ñaar ñu fi bëggante am na foo xam ne di ngeen fa egg kii mu ne dindil photo coach bi am na bu gën a rafet kii kay ba ko fi bàyyi ko ak waaw kon moom moo nekk nii Saalum bi lay jox bi nga def ko profit nga def ko kii nga def ko foo nekk naa nga xool xaaral jox naa la ko Saalum wàcce ko jox naa la ko affiché ko Saalum dugalal boobu ak kon waa ji moo doon lëmbe réew mi bàyyi leen su ngeen demee ba tollu fenn fi yéen loolu yéen xam nga am na yoo xam ne mënu ma koo wax jàpp leen ci suturaalante leen te yàlla rek tax man surtout nag góor ñi ma yàlla jégal ngeen baal ma ñi ci gën a ñàkk fayda yéen ci leen boobu da nga doon ànd ak nit bëggoon na la bëggatu la bàyyi ko mu dem yàlla produit yàlla lim ci defar ak a bari wallahi ak a bari dafa bari bu dul kii keneen lay doon su dul kee keneen lay doon nday bi la jur sax da ngay nekk ak moom yàgg nga xëy woon ko ginnaaw ay ati at doo ko gis te pourtant moo la ëmb 9 mois mu toog muñ waxuma la ak jigéen boo xam ne du jàkka du jumaa du église du dara da ngeen doon àndatu leen am na lu mu sentiroon ci yow sentiroon tuuti loolu ci yow
bàyyi ko mu dem méttiwul waaye léegi yow dem na fexe nga pour ngeen ñëwaat nekkaat ci jàmm nekku leen nga menacé ko ne ko damay jël say photo damay jël lii dama koy jox kii dama koy jox kële ban sens la am. ñaar ñi est-ce que même personne bi la est-ce que même personne bi la. mooy photo bi ma la envoyé ah. je ne pense pas mu nekk même personne man affaire bi jaaxal na ma de moo tax du man koy xoolaat ah mën na nekk de soppeeku moom ala day soppeeku day soppi ku nekk ki nee na moom la. mais kii dégg naa papa moom moo nekkoon xaw ma ban milliardaire boo xam ne woon Lisa xaw ma. moom Fap nee nañu lii la. ab homme d'affaires la woon de. homme d'affaires la dégg naa ba léegi. léegi daal Saloum. waaw. balaa ñuy tëj. lii mu doon def ci réew mi nii du xarañ teem moo ko may Saloum. non du xarañ. du xarañ teef du ayal dara te ñu Sénégalais ñoo maanuwul rek. Cheikh Tall Dioum. CREC. Diouma Bes. léegi. léegi daal. na jigéen ñi yërëm góor ñi. góor ñi yërëm jigéen ñi am ci ñoom respect. pour ñu tabax société bu baax bu am njariñ. ñu moytu. kenn ku nekk soo meree rek. CREC ne. loo xamaloon sa morom. nga génne ko ci espace public bi. wala ay duma la war nga ma. war nga ma dem nga ànd ak beneen góor. fa nga nekk doo fa am jàmm. ci la takk tamit du am jàmm. sa vidéo yeeg sa lépp. moom la de Saloum moom la de Libération bind na ko. envoyé nañ ma ko nii. question fii Saloum photo bi moom la de. obrigado você. Tá aqui, ó. Desculpa aí. Obrigado. Uma troca. Ficou pequeno. Ficou pequeno? Ficou. Tem que ser o número 40 mesmo. Eu trouxe até ele para experimentar logo. Tá bom. Jamile, troca aí pra ele. Qual é? É o mesmo modelo? É. Se tiver um número 40, né? Senão é waaw moom la Saloum. Papá, o dessa moça foi um óculos. 40 reais. Bota essa cola aqui. Eu acho que tô sim. Troca ali pra mim. Vai lá na bateria. Vai rapidinho. li may wax mooy ku nekk ci àddina am nga koo jaar ci sa loxo wala kum jaar ci sa loxo koo xamante ni am ngeen ba am fu ngeen yegg ngir laay war a suuli kenn ku nekk na respecté loolu waaye di jël jote ngeen wala ku góor ki tamit dafay day dal ku góor ki dem bàyyi na ko takk na keneen ah kooku jël ne waaw te sénégalais dama yàlla jégal loolu dañ ko war a bàyyi da nga ci gis koo xamante ni même bu góor a bu jigéen ku góor ki dem na takk keneen rek da billaay Saloum ku jigéen ki day dem takk ko xala waa ji ñëw te takk seet bees Abdoulaye Ndiaye bi na ko foo ma jaaroon dootul yëg ne moom góor la dafa ëpp nag tamit teg leen affaire yi ci lu kii xam nga mu normal kooku dina wër di faju fu nekk ci adduna bi li ñu koy wax mooy ki nga àndaloon kan la après adduna bi yëpp dañ la ciy xeeb say mbokk sax dañ la ci xeeb métti na nag lu métti la mais xam nga defar leen affaire yi ngeen ànd te yàlla rek tax ah mu nga ne ko takk seet bu bees ñëw ba war a dem fenn fi egg fenn fi xam nga sa ñooru tubay dagg waaw doo ko mën a takkati Saloum tàggatool bonne journée. ñoo jaajëfal ñëpp di leen ñaanal jàmm ak sutura ñaanal leen tawféex ak taysiir ci barke Alxuraanu Karim waaw nañ ci gën a kii rek ak àdduna am solo waaw boo fàttali ko
fekkee am na fu ngeen jaar yaa nit ki ci lu baax ci àddina bis bu problème amee rek na nga fàttali ko fi ngeen jaaroon rek xam nga bañ a jël ay xam nga ay mbir jël ay vidéo ne xaaral ma jox kii xaaral ma jox kële te loolu ay at yu bari mën na ci risque bu bari bu bon moo ci ne benn waa ji àdduna mun na yàq mu yàq sa àdduna mun na la doxe ginnaaw fekk la fa soxna Dioum téléphone ba sax wadd na Saalum li yëpp yow la voilà téléphone bi sax wadd na wax jërëjëf léegi maa ngi leen di jox dig daje su fekkente ne Saalum dina taal tey Saalum dafa tiit sax dafa tiit ba joxewul heure bi mu war a taal yow looy wàcc laaye bi yow kay nekk kay fii bu mën a ñëw da ngay joxe sa xalaat looy daw lu tax nga wàcc laaye bi yow heure bi nga war a taal sax joxewoo ko tey la bu civil xamee nañ woyu bu civil xamee nañ woyu bu yor fetal par exemple ci manifestation di nga gis ñuy def maintien de l'ordre nga gis kenn ku yor benn arme di ko manier avec expertise loolu nervi mënu ko par exemple doo gis benn nervi bu yor fusil à pompe di daw di tirer fusil à pompe cadence boo ko dóoree boo ko teewul baax sax dalay sànni kooku maanaam ku ñu formé baax moo ko mën a yor di ko utiliser di daw am na yenn angle de tir yoo xam ne professionnel du ko def te gis nga ay angle de tir ay nit def ko par rapport ak ñi leen jege ñooñu ay nervis lañ les nervis sont facilement identifiables tegee de côté contrairement ak civil yenn unités yi nga xam dañ génnoon di def maintien de l'ordre loolu bokkul. te ku jaar ci ñoom xam lu waral ñoom taxawaay. ñaan ku jaar ci ñoom nervis ku jaar ci ñoom. waaw mën a xam ki la woo jox la arme jox la fetal am na journaliste boo xam ne am na ay enregistrement yooyu attesté ay nervis yooyu tudd yooyu am na bien sûr xamee nañ cheikh bi ñun ci dëkk xoolal policier yi yenn unité yi boo leen gisee da nga leen a xàmme facilement même bu ñu civilu seen physionomie dafay feeñ duñ pataa dañuy sec boo xoolee rek ci entourage yu voilà morphologie wala nga xool ci entourage yu yenn autorités yi facilement dañ leen di identifier ni ñuy utiliser arme ni ñuy fonctionner ni ñuy déplacer da ngay xam ne ñii leen waaye ñee ñële la kon soxlawul enquête waaye ndaraas yi newoon ci mbedd bi di mbukki mel ni man mu yore fetal ñëpp xam ne ay nervi lañ nañ leen jàpp jaare fa tas APR bu ko laajee lan mooy bu ko laajee mooy boo demee ba attesté ne APR mi menace la ci charte yi mu war a wàccoo yëpp comme parti politique wàccoo moom doo ko tas ci contexte boo xamante ne moom ma ngay réorganiser wu dara du xew di jël ay jeunes Pastef biñ koy tas mi ngi woon à 2 pas de prendre nu mu tudd le pouvoir Antoine Diome dafa xëy bis ndékki toog avenue Washington yéendu ci fenêtre am xool palais gis vue bi dégagé sécurité bi wër ko mu signé décret la tas naa Pastef nii la ko tóoni tase wàcc yéeg wéew ju topp ko mu ñibbi këram da nga yaakaar ni loolu waral muy anticiper ci réorganiser waat parti bi non Macky Sall position défensive la taxawee li tax dafa gëm ne gars yi ci kawam lañ jëm waaw et dafa am ay des gens de l'APR yu ko koy wax gars yi sa kaw lañ jëm loolu fi ñu jëlee loolu jëlewuñ ko fenn dañ bëgg a Macky nekk en position défensive bu ko defee ñoom la koy dénk ñoom loolu permettre leen benn statut leen permettre ñu protéger seen bopp wala ko laal seen dossier mu nekk dossier wala ñuy wax ni ci biir sax am na ñuy seen lépp lu fa xew muy génn du ñaar Ismaïla Madior nee na la bi dossier yi jógee prévenir nañ ma ñeef ya setut bi te ba tey non setut ba tey très loin même d'être set d'être clean plutôt ci biir wàllu googu mën nañoo xalaat ku mel ne maître Moussa Diop mi waxoon exhiber ay décharge wax fi ko chargé port ba ak fi ñu ko déchargé ci man kenn looloo ma ci neex mettre ak ses nouveaux alliés xanaa du témoigner contre ñoom de toog na kañ ban public évoqué yu mel noonu ñoo bokk plateau dem na yeneen parti je pense que bokk naa yow plateau oui mais am na feneen sax fu gënoon fës ca suñu mbokk yi nekk fële ca Alassane Samba Diop je pense ITV je pense que képp ku wax ne am nga ay preuve rek dana la laaj la na la kaay wane seules les enquêtes pourront
pourront confirmer. waaw wax dëgg yàlla. nañu daal kon nañu tey fii dara bëtt fi am na ko accusé publiquement wax ni yor na ay preuve ñu ngi xaar. dañ toog déglu. dissoudre OFNAC. dafa yeex sax man kenn liñ ciy xaar laa xam. kenn liñ ciy xaar laa xam OFNAC gëm naa ne waroon nañ ko tas yàgg. yan raison nga ci joxe soo koy wax. OFNAC lenteur bi am ci yenn dossier enrichissement illicite yow nan la ñuy wooyee nit na ko sa gestion dafa nébuleuse mu cautionné 700 millions ci benn takkusaan pour échapper prison. sa gestion dafa nébuleuse. waaw xaalis bi la dégg yorin ji jaarul yoon nga cautionné 700 millions daaj yi nga fi dégg amul benn daaj bu fi cautionné 2 milliards xaw ma. ci kuñ dégg waaw ñooñu pour yow biñ tegee xaalis yi waroon nañ génn ñibbi ñooñu ci saa si xoolal Baye Bassirou dafa waroon tijji bureau bi rek yanoon ñoom noo xoolal boo génnee foofu rek. jaar ñëwal OFNAC yow dama laa soxla non je te promets xoolal daaj yi nga dégg yëpp Baye Bassirou daa waroon toog rek tijji bunt bi janoon ñoom pour teg ba pare mun la nga xool ko mun la boo paree rek jaaral géew yow foog na laa yow barki dimbal lañ la fal daaj yorowul lu suukar matt nga mun cautionné 2 milliards directeur nangam ministre nangam directeur nangam ngoom ñaa wowul ko fi mu cautionné xaw ma ñaata dem ñi fi ñun ñëpp réew OFNAC waru leen woon loolu laaj leen surtout que deniers publics lañ leen dénkoon lii rek tas na OFNAC. lu tax yegguñu ci wax ji mooy loolu. parce que yéen a ngi koy wax di ko yuuxu de hauts responsables yi bokk ci Pastef ñu ngi koy wax ca kaw mais taxul exécutif bi bougé d'un iota su dee ne moom moo am ca gëru guy gi. tas OFNAC. seen loolu ko mën a expliquer seen problème la de buñ ko tasee seen problème la ndax bu fekkee liñ diggee woon ni ngi ci volonté de transparence boobu OFNAC du lañ ko defal xam nga OFNAC nu mu demee Baye Bassirou bi mu nekkee fële. fan procureur. OFNAC moom la jox ay dossier ñu ne amul suite ñu jëlee ko indi ko fay joxe dossier réew mi c'est magnifique du samay wax de fee laay relaat bi mu nekkee procureur waa OFNAC nee na dossier yi ñu ko transmettre amul suite yaa ngi fàtte génnoon na après def ci conférence de presse pour justifier léegi moom lañ yóbbu fii passé maanaam ñi doon passe nee nañ bi ñu ko passé bal bi amul suite daf ko dëgg léegi moom la ñu yóbbu pour muy passe bal yi mu am suite léegi sénégalais yi dinañ mottali li des non c'est magnifique ce pays léegi kooku yow nga ne da nga koy bàyyi dëkk bi doo comprendre quoi. mais ba tey yeggaguñ ci correction incohérence yooyu. bon te loolu mu ngi xew ñu ngi koy gis. man kenn seen lenteur gi daf maa jaaxal. mais yeggaguñ. man daal seen xàcc gi yàgg na dama yaakaar buñ dóoree léppay tojandoor daal xàcc gi di yàgg na lool peut-être buñ dóoree léppay maasandoo xàcc gi yàgg na de. insatisfaction boobu it muy feeñ ah. ci militants yi. yaa ngi gis culture ah. xat yi génn. gars yi waaw. jéem tey nañ ko tudd ah. ne ba tey ay responsables yu APR ñoo fa ne. gis nga ay jeunes yu Pastef GPS. yuy exiger à ce que ñooñu. Abdou Karim Diop la xaw ma nee na ay nayra la doon du mu doon baraake ci tali yi nee na ci la doon jël ay dalasi ay nayra moom léegi moom fa la doon baraake quoi Ousmane Kabiline Diatta xanaa Gambie la doon baraake Gambie kay su ñoo newuñ Sénégal mais ay nayra fu mu jëlee nayra yi wala Nigéria la demoon baraake ci foofu ñëwaat doo ko dugal Sénégal. force tapée au sein de mouvement salafiste et de. déggal maire bi mën a duul bi moom maire bi moom kii moom barki Seydina waxoon kii moom dafa am lu ko dugg kii moom daa amul lu ko dugg moom ay français yi diis ay di mouvement salafiste apéristi allahumma salli ala sayyidina wa sallam. Entraînés et armés ont voulu s'emparer de notre pays, à terre la République, l'agresser dans ce qu'elle a de plus fondamental et de sacré. Mine antipersonnel bi mu yoroon. ak ay mine anti char yi mu yoroon ak fi mu ngi ko denc ci forêt Ndiabala c'est ça ci forêt Ndiabala. Ces actes de provocation sans précédent et sans commune mesure ont provoqué avec le soutien de forces occultes identifiées. Ce que je sais, c'est que le Sénégal a fait l'objet d'une agression
par différentes forces obscures pensant pouvoir mettre la main sur le pays. Mais des forces obscures, vous voulez dire des forces islamistes? C'est ça? Il y a des forces islamistes, il y a des forces politiques. Madame le garde des Sceaux, je suis inquiet pour mon pays. Vous savez, on a libéré des commandos, on a libéré des terroristes, on a libéré des bombes. C'est grave, mon pays. En fait, ce sont les chefs d'accusation pour lesquels ils ont été retenus. Wow, Kay, merci beaucoup. À cet attentat. Yow noppil Antoine Diome fan rek ngay def maa ngi foofu tuuti maa ngi leen nuyu patriotiquement ku ci nekk boo duggee bul ko partager benn personne da ngay partager 10 personnes ba 15 personnes après nga ñëw toogaat yow sa yaan wàcc na ton serpent est descendu mais bu ñëw rek toog bañ a tapoter bañ a partager waa après yi doon wax naan damay fen continuer tax damay fen léegi man ak ñii di wax ñi kan moo dàq fen lii c'était en 2022 2023 c'était en 2022 en 2023 léegi ñoom ñu doon wax nii léegi ñoom man li ma jaaxal mooy leen laay laaj leen kese laay laaj mooy que ñoom ñi nga xam ñoo doon wax lii procureur yi doon wax ak chef gendarmerie bi doon wax ñu Moussa Fall ak Antoine Diome ñoom ñi nga xam ne ñoo doon wax ak journaliste yu mujjee wax nee na moom chef d'inculpation yi la ñu tegoon ci gars yi nii muy ay terror ay forces occultes ay forces spéciales ay leneen lañ leen teg ba pare xëy libéré leen pour ñu dem ñibbi seen i kër léegi damay laajte léegi chef d'inculpation yi ñu tegoon yëpp ba pare libéré leen ñi leen ko tegoon léegi man damay laajte ñoom yoon lan la wax ci ñoom ñu ko tegoon ay nit ba pare teggal leen ko nekk carrément ne instant lañ leen tegoon amatul damay laajte rek damay laajte ban naa ci àdduna la bu baax damay laajte ñoom tey instant ni ñoom lan la yoon di wax ci ñoom procureur yooyu noonu ak juge yooyu noonu ak ñi nga xam ne moom moo nekk commandant yooyu noonu ak ministre yooyu noonu ñoom lan la yoon wax ci ñoom mais yoon ci àdduna la parce que man mënuma concevoir nga teg nit ki ay genre chef d'inculpation yi nga xam ne boo ko tegoon ci dëkk tubaab ya non kooku dootul génn ci prison loolu yoon ci àdduna la bu baax damay laajte rek yéen a jëloon nit ñi teg ci ñoom ay chef d'inculpation yu doy waar xëy suba ne leen dem leen génn leen yéen dara toppatu leen yéen léegi nit ñu baax ngeen léegi ñooñu noonu doon teg nit ñi ay chef d'inculpation yooyu noonu ñoom magistrat yooyu nga xam ne barki démb waa li nga xam ne moom moo nekk assemblée nationale proposition de loi yi dugal tey bés bu ñu soxlaa benn magistrat instant nii woo ko ci assemblée nationale mu toog comme genre Serigne Bassirou Gueye gi yéen doon def ñu xëcc leen à l'assemblée nationale pour toog pour jàmmaalo yo pour laaj leen ñu ne loolu ñoom duñ ko nangu ah ok yéen magistrat yéen da ngeen a am lu nit ñi amul wala da ngeen a toll fu nit ñu toll wala yéen sénégalais yéen da ngeen fee gën wala lan moo tax yéen bu ngeen defee yéen nii waruñ leen a war a woo di leen laaj yéen lan mooy problème bi da ngeen a extraordinaire wala dafa am lu extraordinaire nekk ci yéen loo xam ne waruñ leen a woo waa assemblée nationale waruñ leen a woo di leen caytu dañuy laajte rek dañuy laajte quoi. kon daal fii daal loi bi dafa am ñenn ñoo xam ne ñoom la war a dal seen kaw ak ñi war a dal seen kaw wala tey instant li nga xam ne mooy liberté provisoire xanaa li nga xam ne moom mooy néew di doole ñoom météo liberté provisoire milliardaires yi ak ñi nga xam tey sax ay boromi daraja lañ ñoom rek mérité ay kii ni ko sax ay liberté provisoire gis nga justice bii dañ ci war defaat ay réforme conseil constitutionnel bii dañ ko war a réformer waat ñëpp yem ci au même pied d'égalité mais dama gis ne que carrément en matière pénale dafa am ñenn ñoo xam ne code pénal bi arrangé na leen am ñoo xam ne arrangé wu leen te ñoom ñëpp ay sénégalais lañ ñoo nekk au même pied d'égalité mais devant la loi tolloowuñu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye constitution bii yow yaa le père de la nation dañ ko war a xoolaat. te bu ngeen bëggee bu ñu bëggee gouverner Pastef gouverner li nga xam ne moom la indi muy révolution bi mu teg anti système bi mu teg bu ko bëggee doxal ni mu ko bëggee doxalee li nga xam ne moo nekk ci constitution bi lu bari da koy teg ko nele pour ñëpp yem ci mais sinon bu ñu ko defut tamit ça revient au même da ngay révolutionner ba pare toog jàppale yaa ngi révolutionner instant bi loo dugal
fi nga xam ne moom mooy conseil constitutionnel gars yi rejeté ko bu ñu paree ñu ne non non mënuñu fekk na constitution bi moo ko defee noonu yow xawma la républicaine gis nga boo amee sa lenn looy wax dama taali sa live wala nga fekk ci sa morom yi nga xam ne ñoom nga amal pour wax ak ñoom nga dem foofu noonu quoi s'il te plaît jigéen nga dégg nga tu n'es pas le bienvenu sur mon live très sincèrement invité wu ma la sama live bëgguma la gis sama live demal sa yoon boo amee jom génn sama live wala nga bloqué ma nii nga dem sa yoon très sincèrement loolu laa lay ñaan parce que yow da ngaa ñàkk jom lan ngay def fii foo xam ne yaa ngi fa nekk arrangé wu la mais loo fay def mais bloqué ma nga jàll bloqué ma nga dem sa yoon nii ñàkk ngeen jom da ngeen di wër fu ngeen di toroxalee ngeen dem toog fa naan da ngeen di bind lu ngeen di bind da ngeen a ñàkk jom man aw lu may wax ak yéen yi waa APR man seeni kilifa yi ñoom laay waxal man seeni kilifa yi nga xam tey sant ñoom ñoo leen di yónni wala ñoom ñoo tax ngeen di ngaf nga fa ci réseau yi man ñoom laay waxal man waxuma yooyu parce que ay émergumène ngeen man seen seen dara safuma seen gat safuma. mooy maison yooyu noonu c'est société des médias yooyu bu ñu ko gisee rek dañuy ñëw attaquer live bi parce que ñoom dañuy suivre lépp te Mborodi ku ko moom su ma juumut Paris la ne fii France la ne France lay dund Mborodi ku ko moom France la ne Sénégal tamit ku ko moom France la ne supporter Paris Saint-Germain bu mag la c'est dëgg donc pour wax leen ni chiffre d'affaires Bolloré ca Afrique kenn mënu ko compter Afrique du Sud média phare yi yépp média privé phare yu fa ne di def ay télévariété ay téléfilm ay série ak yeneen yépp divertissement entre autres émissions yi ñoom ñoo contrôler secteur ba ca Afrique du Sud boo demee Nigéria wax naa leen musique Nigéria bu Bolloré dugg si Bolloré bu mu dugg ci secteur audiovisuel bi ca Afrique ci ngeen gis nigériens yi di commencer produire ay clip yu garaaw gaa di wax non nigériens léegi seen artistes yi commencer di yëg ci kaw commencer di concurrencer ak kii parce que dañuy def tout ba Afrique la ñu bëgg a tënk ci ay divertissement ci ay diversion ci émotion soo bëggee yàq ab peuple soo bëggee maintenir ab peuple ci ay asservissement danga koy tënk ci fecc wëy divertissement caaxaan yooyu kese noonu ngay def ñoom c'est ce qu'ils ont fait te loolu nooy def mooy da ngay fexe ba attaquer maillon bu ñuy wax maillon faible bi te man duma ko woowee maillon faible mooy jigéen yi daba maa ngi lay ziar da ngay fexe attaquer jigéen yi fibre jigéen yi une civilisation est détruite à l'extérieur quand elle est rongée de l'intérieur wax naa leen def naa ci vidéo bu am solo TikTok da ko censuré dugg leen sama compte vidéo bi mënul fexe ba am 1000 vues parce que du occidentaux yi kese de même TikTok même Facebook seeni borom ñu leen moom bëgguñu ngeen comprendre lu bëri loolu tax bu ñu dugalee contenu d'éveil des consciences da gis contenu yooyu noonu sont censurés du ñu visible comme seen influenceurs yi ñoom Fatou Ndiaye lu ñuy dugal du mën a visible comme Fatou Ndiaye lu muy dugal loolu tax les vedettes des réseaux sociaux mooy ñu leen di divertir ñuy def comédie ngeen di ree di def ay affaires yoo xam ñu ngeen di woy influencer ay artistes lañu ak ay fecckat ay woykat ak ay sportif Afrique foofu lañ ko bëggee tënk loolu tax boo demee ci algorithme bi boo tapee Afrique looy gis jigéen buy wane ay xottu taatom ay weenom seen gis boo tapee Afrique lan ngay gis boo tapee Afrique looy gis footballeur sportif athlète ak yooyu woykat fecckat ak lan ay ñoom Fatou Ndiaye ngay gis après ay ñoom Californie ngay gis ak yeneen tiktokers yi nekk dans tous les pays africains ñoo xam ne comédie fecc woy divertissement ñun ci loolu lañu tënk instant yi ñu tënku ci yooyu ñoom ñu ngi liggéey ñoom dañoo tinkeeku doogu leen ma de ba ñoom seeni doom yi ñoo xam ne 10 ans lañu am sax ñu ngi créer ay robot boo leen jëlee pays asiatiques yi ñoom Singapour ñoom Chine entre autres
seen doom yi ñu ngi créer ay robot di créer ay saabu ay diw ay brosse à dents ay habillage téléphone ay yooyu ñu ngi créer sax ay téléphone yu ñuy jaay nga téléphone chinois yu ñuy jaay Dakar seen xale yu ndaw ñoo koy créer ñoom ñu ngi liggéey. boo leen demee Europe tamit idem seen doom yi ñu ngi liggéey ñu ngi ci école yu mag ñun suñu doom yi ñu ngi leen di tënk ci lan xool leen léegi nañu ñëw ci groupe Futur Média TFM par exemple mu tax ñu ne leen TFM mun ngeen soupçonner ni Bolloré moo leen di financer un café avec dawoon na fa Yérim Seck lekk ci xaalis bu bëre mu créé scandale groupe bi tas ñu dem ñëpp seey et seen dëgg léegi ñëw leen de seen petit gàlle xool leen rek dañ leen di wax ni xale bu nekkul crack ci classe am du ci bokk nooy munee jël xale boo xam ne crack la ci classe am nga yóbbu ko nga ne ko kaay wéy di fecc maanaam génnee nga xale gi ci lu scientifique nga yóbbu ko ci lu émotif ci ay émotion fu mu mujjee xale yooyu demal xool scandale sexuel yi yu xew ci xale yooyu am na kenn ci ñoom mu ngi États-Unis yàqu bokk c'est pas possible la def nekk aliéné bu mag syndrome de Stockholm bu mag jàpp ko amoon na ay temps sax nee na du làkk wolof lavage de cerveau parce que entreprise occidentale gi pour maintenir peuple africain yi ci asservissement jaarale ko ci capital médiatique bi loolu mooy mission mooy xale bu war a doon intellectuel ñu rëkk ndigom bu mu ko doon xeexu xel la xale bu war a raw ñu yóbbu ko ci leneen ñi détourné ko mu nekk ci leneen ñi feesal suñu réew ak ay chaîne télévisée yu bëre yoo xam ne ay traces ay yooyu musique rek as 24 ngeen di seetaan musique ay clip yu sexy ñi branché leen ci sexe yàq seeni bopp yépp ngeen nekk ay nit yoo xam ne sexe da ngeen koy jëf ba pare di dox ci mbedd yi di ko xalaat suñu maam yi bu ñu génnee néegu sëy yi ba pare lu ñuy tal mooy yar njaboot bi protéger njaboot bi dem liggéey bu ñu ñibbisee bu guddi la seen xel di dem ci sexe mais ñun léegi da ngay dox sax di xalaat sexe di gis ay sexe di gis ay taat ay ween ñi lang-lang nga dem toogaa ci télé gi di xool ay ween c'est-à-dire H24 suñu bopp yi sexe moo fa ne H24 suñu bopp yi loolu moo fa ne c'est-à-dire que système boobu la ñu créé jaaral ko ci jigéen yi tey boo leen tapé Afrique tey Afrique dogul leen ma de boo leen tapé Afrique tey ci réseaux sociaux yi lu ñuy njëkkee wan mooy ay xale yu jigéen yuy sol yu gàtt di lang-lang seeni kàpp yi di yokk seeni ween di wane maa rafet maa gëni guddale cheveux naturel maa def lii maa ëpp lii di jaayu di wane seen taat yi di jouer ay vidéo yu sexy ñii di ñuy suivre ci loolu c'est-à-dire que Afrique loolu lañ ko xamee ci réseaux sociaux yi loolu tax ma ne leen boo bëggee prendre en otage benn peuple da ngay fexe ba prendre en otage jigéenam parce que jigéen mooy buntu culture boo mënti gis jigéen mooy buntu peuple boo mënti gis jigéen moo ëpp sax solo gannaaw xale ci réew te xale sax jigéen moo koy defar moo koy yàq waaye jigéen góor moo koy taxaw pour mu nite damay répété waat parce que fii dafa am solo fu may wax nii jigéen mooy buntu peuple bu ngeen mënti gis culture bu ngeen mënti gis tradition bu ngeen ngi mënti gis réew bu ngeen mënti gis jigéen mooy buntu gi fa ngay duggee fa ngay génnee moom mooy sentinelle culture boo mënti gis tradition boo mënti gis valeur yow mënti gis moom moo leen di defar moo leen di yàq jigéen moo ëpp solo ci société gannaaw xale te xale sax jigéen moo koy defar waaye jigéen góor moo koy taxaw ba mu nite
te góor boobu faaw mu doon leader góor boobu faaw mu doon as leader c'est-à-dire il faut que mu am leadership fort mu mel ni ñoom Mao Zedong il faut que mu mel ni ñoom Ahmadou Bamba il faut que mu mel ni yonente yi fi jaar il faut que mu nekk référence il faut que mu mel ni Staline ak Lénine il faut que mu mel ni De Gaulle selon ñoom seeni bëgg-bëgg ñoom seeni culture du ñu bëggee defar seeni peuple guider ko ci développement socio-économique et politique loolu tax nag gis ngeen TikTok ñan ñoo ko créé te du asiatique yi ñoo ko créé ñoom duñ ko seetaan H24 est-ce que wax nañ leen ko foofu kenn du seetaan TikTok H24 dafa am heure yu ñu joxe yoo xam ne heure boobu lay ubbeeku heure boo xam ne boobu lay tëj te contenu yi dañ leen filtré dafa am lu ñuy seetaan ak luñ dul seetaan am na ay réseaux sociaux yoo xam ne amu fa Instagram yaakaaruma ni am na Chine Instagram africain yi créé wuñu ko mais africain yi ñoo koy alimenté nan lañ koy alimenté dem leen dugg fa ay photo yu doy waar nga fay gis ay vidéo yu doy waar jigéen africaine bu yeewu rek mu ubbi yaramam yépp sol lu bon teg iPhone 16 wala 16 Pro Max di wane ay yaramam ba pare mu dugal ko nombre de vues followers lay wut maa gën a rafet et tout ça te danger bu ci ne xamuñu ko même spirituellement donc on est attaqué de tous bords à travers ce capital médiatique là même spirituellement dañu attaqué ci baatin sax dañu attaqué tapote leen gars yi lu tax live yu mel nii doo leen ko promouvoir parce que lii lu may wax nii c'est anodin pour yéen c'est pas important pour yéen c'est normal pour yéen ñuy def loolu booy bàyyi leen ñu dund yow civilisé wuloo diapason gi la ci temps bi la nekk yow yeewoo tukki nga sa ba dem Europe yeewoo c'est-à-dire que ñun mii di leen wax lii da ngeen sax dem ba defe ne ñun diine moo tax ñuy waxee nii man dama mokkal alxuraan tous laa xamul ci alxuraan kurus moom miin naa ko sufiyanke la man jalaal ak jamaal yépp laa yemale akamaa bëre seetaane mais maa ngi góorgóoru pour dindi seetaane ci man seen dëgg maa ngi góorgóoru pour dindi seetaane ci man moo tax may wax ak yéen nii mais diine dara laa ci xamul dara man Maulana Cheikh Ibrahima Niass moo ma dimbale su fekkutoon loolu dama doon yaxeet Baye Niass moo ma sauvé ndax bëgg bu ma ko bëgg moom Baye Niass ci dimension au niveau international ak panafricanisme bu mu doon incarné waxuma leen diine de moo tax may topp lépp lu mu def moo tax ma téye kurus ci loolu nag moo tax ma xam yenn yi mais sinon diine dara laa ci xamul mais su may wax da ngay defee ne kii kilifa diine la wala soit dafa jàng diine wala yu mel noonu parce que lu may wax yépp du dara lu dul connexion te alquran nag du dara lu dul tax connexion alquran connexion la rek du dara lu dul lu ngeen di dund chaque jour connexion yu ngeen am ak nature bi connexion yu ngeen am ak yéen les uns des autres connexion yu ngeen am entre yéen ak jinne yi mala yi entre autres l'environnement même le macrocosme yéen ay microcosme ngeen lu ñuy wax le microcosme ñun la mooy nit ki de l'intérieur à l'externe le macrocosme mooy lépp lu la wër ak lu mu mënti doon loolu mooy macrocosme connexion bu nga am noonu ak moom loolu rek mooy alxuraan te ci loolu kese la alxuraan woone ba lu gën a baatine loo xam ne gisoo ko te yàlla sax ci boppam moom dala wax dafa feeñ mu ne moom mooy zaayiru mooy lu feeñ mooy loo mën a teg sa bët di ko gis kon ça veut dire que ñu ngi gis suñu borom sans pour autant ñi xam ne ñu koy gis c'est parce que ñu yëg ni gisuñu yàlla seen problème mooy seen bëtu xol moo tëju képp ku fexe ba tijji bëtu xolom rek janoo ak yàlla
du bët yi ngay gisee yàlla nag est-ce que dégg ngeen lu may wax est-ce que dégg ngeen lu may wax donc lu ngeen di dund nii yëpp du dara lu dul connexion spirituellement vidéo yu ngeen di seetaan day impacté ci yéen série yu ngeen di seetaan day impacté ci yéen wax yu ngay déglu sax des fois nga gis ñu dugal ay vidéo léegi ñu teg photo jigéen léegi ñaari nit yi sëy keneen di wax dafa neex def ma nii sangam nangam gis nga koy déglu bu nga koy déglu am na vibration yu muy def ci say nerf énergie la boo xam ne bu négative sax boo xam ne mu ngi connecté wu ak sa énergie positive di ko détruire mooy cellule Y bi bu nekk di détruire cellule X bi parce que du ay chromosome yu bokk dégg ngeen du ay chromosome yu bokk et nasaraan bi ngeen yaakaar ni moom mystikul xamul mystique lii yépp xam na ko loolu tax ñu raw ñu ci science parce que dañu mystique mais science boobu ñu ngi koy jëlee ca Égypte ñun dañu